asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi la ñu nuyu di leen ziar bu baax a baax donc ñu ñëw ci live wu tey bi c'est juste pour apporter ay précisions si lan moo tax ñu engagé wu nous sommes engagés dans la vérité ñuy waxante dëgg bëgg Sénégal bu bees te Sénégal bu bees ci dëgg lañ koy mën a defaree parce que dëgg mooy njëkk et mooy mujj et sans manquer de respect à personne. Parce que les gens, ils ont tendance à se braquer. Dès l'instant que, bon, ñëpp dañu xam ne yow am na loo xam da nga ci dut baaraam muy dëgg. Donc, il y a des gens qui ont tendance à se braquer. Bon, comme si, bon, ñun ñëpp gis nañu ne lii, bon, ça sera une mauvaise chose si li nga xam ne tey fa la ñu jëm, muy Sénégal bu bees, comme tout le monde le veut. Et il y a des gens qui veulent, mais forcément, ñu maintenir ñun ci li nga xam ne tay moo indi Sénégal situation bi mu nekk ni tay ba nga xam ne un simple politicien peut se lever un bon jour créer son parti politique ñu teg ko mugal yi nga xam ne moom la ñu mugal waa Pastef parce que waa Pastef on paye un lourd tribut le Pastef a payé un lourd tribut ci loo xam ne ñun Sénégalais ku nekk da nga ci am une grande part de responsabilité ba mu am un homme qui s'appelle Ousmane Sonko qui s'est engagé avec d'autres gens comme lui qui ont créé un parti politique qui ont eu le projet de changer le Sénégal. Et qu'est-ce qui fait que le Sénégal est dans cette situation? Parce que c'est un conglomérat de choses qui ont greffé dans le Sénégal, ancré dans notre manière d'être, tout simplement. Bon, le Sénégal, situation et maintenant, on veut changer ce pays, mais tout en essayant de prendre des choses et de les mettre sous le tapis. Bon, on te dit, bon, ne touche pas parce que, bon, voilà, c'est pas le moment. Ben, ça sera quand le moment? On va attendre que le projet il aboutisse. On va attendre que Bassirou Diomaye Faye devienne président de la République avec toutes les... avec tout ce qui a fait que le Sénégal nekk ci pays yu gën a ndàdd ci àdduna bi ñu ne dañu bàyyi Bassirou Diomaye Faye su ñëwee après bon on verra mais on verra rien du tout on va continuer dans la même lancée moo tax gis nga dëkk bi tant que accepté wuñu di waxante dëgg ben ça ne va jamais changer on a beau amener qui on veut au Sénégal mais ça ne changera jamais de la vie parce qu'il y a des gens qui refusent catégoriquement. Et ce qui est le plus cocasse, en fait, les gens, après, ils viennent te dire, ils te prennent, limite, en inbox, bon, tu as raison. Mais j'ai raison, mais tu l'écris. Si moi j'ai raison, et que d'autres ont raison, mais que tout le monde écrive, que, bon, limoy deug. Réumi, dafa am lo xamné, d'où manquer de respect à qui que ce soit, de pointer du doigt, mais c'est quoi notre problème? Ñëpp gis nañu lu fi xew 2021 à 2024 tout le monde a vu tout le monde combien de fois les gens se sont demandé mais ñun situation bi mu nekk ñun kan moo ñu ci génne combien de fois les gens ils ont posé ces questions est-ce qu'on a eu une réponse non des gens se sont engagés xeex ñii dee ñii gaañu si ñii tëdd kaso pendant plus d'une année ana ñu tey lan moo indi tey résultat bi Sénégal am du xeexu sénégalais. Maintenant, on veut quoi? On veut prendre tous ces gens qui se sont battus pour ce pays, toutes ces personnes qui ont donné leur vie pour ce pays, nous disons, on va mettre sous le tapis. Mais on ne les a pas vus. L'Italie dit que le PASTEF puisse avoir un candidat. L'Italie dit que le président Ousmane Sonko mène gagner Tikasso. On veut nous dire que toutes les personnes qui se sont battues pendant 3 ans, yen fouras dans l'enti dara. C'est pas sérieux. Il faut qu'on soit sérieux dans ce pays. Su fekkee nag dafa am kuy jël responsabilité mu wax lu mu xalaat mais na ku nekk def moi je prends mes responsabilités et je dis li nga xam ne du ce que je pense mais ce que j'ai constaté pas mal de Sénégalais ont constaté la même chose loolu dëgg après bon venir te dire inbox bon oui t'as raison oui wax nga dëgg fii mais si j'ai raison mais écris-le prends tes responsabilités dis-le arrêtons de tout mettre sous le tapis c'est pas sérieux c'est pas du tout sérieux. Après, bon, tu vas voir d'autres ignos bien congandal, quoi. Waouh, tout de ça, tu te dis, mais qu'est-ce que ça vient faire ici, quoi? Moi, j'ai pointé du doigt quelque chose. Moi, j'ai fait un constat. Les Sénégalais se sont battus, tout le monde l'a vu. Les Sénégalais ont donné leur vie, tout le monde l'a vu. Ay alkati, andak, ay nervior, ay balou tiré, ay nit, tout le monde l'a vu. Et si on met tout sous le tapis, cela veut dire que le prochain président de la République, et je souhaite que ce soit Bassirou Diomaye Faye, quand il va arriver, qu'est-ce qu'on va lui dire? Non, Bassirou Boulal, bail non. Non, Bassirou Khol, li bu ko yëgal di bail non parce que
Parce que Bassirou, bon, il risque de venir dans un pays où le passé bëgg a defar, bon, mu ñëw gis des choses qui ne sont pas du tout normales dans ce pays, et le passé voudra changer ces choses dans ce pays, ben, il y aura des gens qui seront à côté. Non, bu laal loolu, bu ko wax, non, président, wax nga dëgg fii, mais bu ko musa wax. Mais fan lañu jëm, en fait? Moi, c'est la question que je me pose. On va où? Su fekkee ne, ni lañu bëgg tabaxé suñu réew, on veut créer, on veut pousser un projet, bon, il y a des choses qui ne vont pas, ben, on va les cacher, et puis bon, l'essentiel qu'on gagne. Mais là, l'autre politicien là, c'est un politicien qui pense ainsi, qui réfléchit ainsi. Moi, il y a des problèmes, li mooy problème bi, mais bu ci kenn wax, laissons juste rek ñun ñu gagner. Moi, bon, yow tu es un politicien dans ce cas. Yow dëgg taxu la jug. Parce que le projet Pastef dëgg la. Dëgg moo ko tax a jug. Ci dëgg la xeexee, ci dëgg la amee ndam. Donc pourquoi arriver à la fin ñu ne bon bu ñu wax ci dëgg quoi, parce que suñu waxee dëgg rek on risque de perdre les élections. Mais kon yàlla kon dina indi Pastef ba fii. Il faut qu'on soit sérieux dans ce que l'on fait, dans ce que l'on dit. Et moi, j'assume carrément mes positions, en fait. Moi, je suis pas là. Di wax ne su ma yëkkatee tel sujet, bon, Facebook ñu bari juk pour jéem am non. Man li may wax en fait, dama ci doute baram. Donc ça c'était juste pour ouvrir le live pour une précision bobu, pour que ce soit clair. Quand j'ai des choses à dire, dama kay wax. Et li may wax souvent dama koy jéem étayer tout le temps, indi la ay preuves, tégal ko sur la table, né li mo xew Sénégal entre 2021 et 2024. Li ak li mo fi am entre 2021 et 2024. Ñi ak ñi ñoo fi juk xex entre 2021 et 2024. Et pourquoi qu'on arrive au bout, on veut effacer toutes ces personnes qui se sont battues, mais pensons à ces gens qui sont morts. C'est une wéjur luñu xalat boba. Quand sama dom dafa dé ci Mali Faro. Ñi nga xamné ils ont des handicaps. Luñu wax, man sama handicap bi ndeke, bon ça sert à rien. Et l'histoire, qu'est-ce que l'histoire va retenir? L'histoire va retenir que, bon, les 80 morts, les milliers de blessés, les milliers de prisonniers politiques, les centaines de blessés, bon, ñom dañoo gagne sen bop quoi. Ñom dañ dam xex ba gañu non? Et ça, il faut pas qu'on le dise. Il faut qu'on le cache parce que ça risque de frustrer certaines personnes. Mais nous frustrer où? Le but, c'est vraiment de bâtir un pays si honnêteté. Xam nga lu tax honnêteté baax? Ëllëg moo tax. Day tax ba li fi xew entre 2021 et 2024 du mësa xewati. Day tax ba ëllëg le président Bassirou Diomaye Faye quand il arrivera au pouvoir, bés bu Bassirou Diomaye Faye bëggee def loo xam ne dafay tegg yoon, Bassirou Diomaye Faye dina am ñoo xam dinañ taxaw ne ko ah déet bul def. Parce que nous avons 5 wax. Mais si on nous dit, on veut nous faire comprendre que on va tout mettre sur le tapis, et que quand Bassirou Diomaye Faye va arriver comme président, nous jël loolu yëpp daal, ñu ne, bon, bu si kenn wax, mais bu si kenn waxul, ben Bassirou Diomaye Faye c'est commencé de martyriser Sénégalais, ou ay milices comme Macky l'a fait, ou ay policiers yoo xam ne dañu corrompus, ou ay juges corrompus. Mais boba, Bassirou Diomaye Faye peut refaire les mêmes choses que Macky Sall. Et Bouboba encore, nous serons toujours là à nous dire, mais quand on y walou encore, moi, nous walou, on leur voue un respect total. Mais il y a des failles, il y a amnou fi xew, lo xamné, c'est pas normal. Et si on le dit pas tout de suite, quand Bassirou Diomaye Faye sera président de la République, et je pense pas que Bassirou mène non, c'est sûr et certain, mais nique-le. Macky, entre 2012, 2014, Macky n'était pas comme ça. Qu'est-ce qui a fait que Macky Sall est devenu comme ça? Parce que Macky Sall a commencé à de la liberté nit lu dans wax temps sur Facebook non bàyyi leen ko mu liggéey mi ngi doog aksi. J'oublierai jamais moi étant gars dañu ma ne woon gars dañu ne woon man PDS la bokk en 2014 donc mu sa fàtt sur la toile tout le monde disait que waa ji PDS la parce que lu tax on est venu nous présenter un dossier de Karim Wade là sàcc na 3000 milliards sàcc na tant de milliards bon tout le monde a dit mais non faut que mu leer. En certain moment Antoine Félix Diome ñu ne am na un compte de Karim Wade à Singapour. Mais tout le monde dit, faut que Mouler, 72 milliards, quelque chose comme ça, plus de 110 milliards. Antoine Félix Diome est parti à Singapour. Il revient pour nous dire que, bu mu yégué Singapour, nee ko, xaalis bi daal, nekkatu fa, dugg na fi, génn fi. Antoine Félix Diome est parti à Singapour, tëdd dans un hôtel 5 étoiles, ñu fay ko ay per diem, fay ko xaalisam, mu jënd billet avion première classe. Antoine Diome nous revient pour nous dire que, non, finalement, bu mu yégué Singapour, nee ko xaalis bi, mané non, mais attendez, il y a un problème. Parce que nous, on nous a vendu que Karim Wade de façon et milliards. Maintenant, on entend que nous avons un milliard sur la table. Ils sont partis à la Société Générale à Paris. Nous, il faut beaucoup d'oreilles à Kromalan, si vous dites Karim. Ils m'ont commencé à dire, mais attention. Faut pas que nous utilisions notre justice pour régler des comptes politiques. Sans pour autant dire que Karim était innocent. Je dis pas qu'il était innocent. Mais je disais juste que moi, l'immatériel sur la table, mais là, l'air, ça m'échelle. Et les gens, ils me taxaient de wadiste, en fait, de karimiste, un truc comme ça. Parce que, nous commençons à dire, Macky Sall,
lu ndaw muy avancer muy teg injustice ñu noppi mu interdire marche ñu ne bàyyi leen mi ngi doog agsi ñu ne Macky Sall jox na pétrole bi rek xam noppi leen pétrole sax génnagul ngeen ñu wax ci pétrole mais ku am terrain Almadies 2 hectares aux Almadies tabaxuñu kër naam mais 2 hectares xaalis la donc les puits de pétrole que Macky Sall avait donné à son frère mais même pétrole su commencé lu génn mais xaalis la ça a de la valeur les gens disaient non buñ ci wax nañ ko mais Macky Sall a pris confiance il a pris confiance ba ñu agsi fu ñu agsi Macky Sall du ñëw 2012 rek commencé rey ni Sénégalais yi ñëwul 2012 rek commencé di ut ay prisonniers politiques parce que on lui a dañ ko bàyyi gars yi soo waxee dañ naan non bu ko wax bàyyi leen noonu gars yi xam nga mi ngi doog a ñëw gars yi bàyyi leen bu leen wax lii gars yi bu leen wax laa et ni nga xam ne lii nga doon wax yow dëgg la de mais dañ naan non bu ko wax faut pas le dire en fait il y a des vérités faut pas le dire au Sénégal et soo koy wax bon soit tu prends le risque tu prends ta responsabilité d'être tout seul nga dem xam ne yaa ne ci dëgg ou bien tu fais comme tout le monde tu te tais et tu laisses faire c'est pas sérieux nit su juumee da nga naan da ngaa juum et c'est pas pour remettre en cause yow la probité du bonhomme mais c'est pour que ne non bul traverser cette histoire faut pas qu'on ñu jéem a traverser cette histoire et loolu wax ko c'est pas manquer de respect en fait après ceux qui pensent que c'est un manque de respect bon voilà ils sont dans ce qu'ils sont et c'est leur am nañ ci droit comme j'ai le droit de rappeler li ma fi wax léegi tout ce qui s'est passé entre 2021 et 2024 mais fii dama naan live ne c'est pas normal ñëpp d'accord c'est pas normal c'est pas du tout normal gis nga dañu seetaan tey lu fi bees tey lan moo fi bees c'est même gens qui reviennent te dire non bu ci wax parce que xam nga mën nañu yàqal mais dëgg du yàqal kenn mosoo leen gis nit ku ne ci dëgg ba mu yàqule ça n'existe pas loolu waxu politicien la koo xam ne tu te dis bon écoute moi la vérité ne m'intéresse plus ce qui m'intéresse c'est de gagner et pourquoi gagner pour mën a jéem a am privilège donc une personne qui réfléchit ainsi moi j'ai un doute sur si nit kooku moi je te prends comme un gars qui est dans l'APR parce que waa APR noonu lañu def Macky Sall lu mu def rek ñu ne non bàyyi leen mu dem bu leen ci wax ça veut dire que quand Bassirou Diomaye Faye sera président ces mêmes personnes lui diront non bàyyi leen non mais Bassirou Diomaye Faye il risque de devenir comme Macky Sall dans ce cas il faut qu'on soit logique et conséquent nit sooy xeex dara da ngay xeex dëgg nga xam ne dëgg moo jël Ousmane Sonko depuis 2014 indi ko ba 2024 dëgg la vérité dëgg c'est dëgg moo indi le projet Pastef fu mu agsi su du woon dëgg yàlla faagaagal na ko bu yàgg donc nañu dee ci dëgg il faut arrêter di diwante ay pommades parce que quand on veut un Sénégal nouveau faut arrêter les pommades moo sonal nit ñi et les gens qui réfléchissent ainsi ça veut dire que ce sont de vrais politiciens en fait ils font de la politique ils veulent pas changer ce pays mais ils font de la politique parce que ñoom cet objectif bi ñu nam mooy naa gagner rek qu'importe la manière dont je vais gagner mais que je gagne mais qu'est-ce que tu gagnes toi en retour en voulant avancer dans le mensonge en voulant prendre des choses et mettre sous le tapis parce que donc ça veut dire que t'es mû d'un intérêt personnel il faut qu'on arrête il faut arrêter ce petit groupe de lobbying yu ñu def ni créer de petits groupes xam nga bon kenn su waxee c'est tout le temps les mêmes quoi en fait qui se lèvent quoi bon ñun yàgg nañ ci toile bi on sait comment ça se passe on sait comment ça se passe man nit suñu génn waxandoo rek damay xam ne ñii lii ci WhatsApp la jógee ak si Facebook ah du ñu dof aussi dañ fi yàgg nañ ci toile bi de ça fait très longtemps qu'on combat yu bëri mel nañ ko fi man je suis pas un gars qui allume sa caméra qui parle man dama naan ñëw nekk sur le terrain man ba campagne présidentielle bii mujj j'étais au Sénégal j'ai fait campagne pour gars yi jëli seen carte j'ai fait campagne pour gars yi jëli seen carte et loolu depuis plusieurs années le référendum j'ai fait campagne au Sénégal jour bi résultat yi génn man Cheikh Tidiane Dièye Simon Moriba Sissoko comment il s'appelle encore Seydina Kane Diallo ñoo toogoon Cheikh Tidiane Dièye sama kanam la solee daal le julli timis dem Papa Alé Niang moo ko invité lors du référendum j'étais là-bas au siège Niani Badjna en face clinique Philippe Madeleine Senghor damay teew man je suis pas quelqu'un qui parle juste pour parler parce que damay yàgg xeex loo xam ne mooy dëgg te dëgg nag sa waay bu ci ragal a wéet il faut arrêter ce petit machin parce que moi je le vois on le fait depuis longtemps bu ñu daan def boycott orange dinaan toog waxtaan am lu ñu waxtaanee ñëw dugg am nu ñu waxee ñun ñëpp voilà tu dis quelque chose bon tu sens c'est tout le temps un petit groupuscule créé benn lobby bu ndaw bon dañuy ñëw rek ñoom ñëpp ñu waxandoo la même chose on sait comment ça se passe aussi il faut laisser les gens la liberté de faire ce qu'ils ont à faire et toi si tu veux vraiment faire ton focus mais fais ton focus yo qu'est-ce qui fait que quelqu'un qui fait un poste nga ñëw na ko yow sa poste bi bon du focus
Après, bon, finalement, toute la toile va parler que de ça, alors qu'à la base, tu fais juste un post pour dénoncer quelque chose et tu passes à autre chose. Moi, dans mes posts, c'est rare même que je lise les commentaires. C'est très rare. Souvent, je lis les premiers commentaires. Après, je passe à autre chose. Sur Facebook, souvent, je peux faire plusieurs posts d'affilée. Mais vous pensez sincèrement que tous les posts que je fais par jour, que maintenant, je peux lire tous les commentaires. En fait, je ne les lis même pas. Des fois, les premiers commentaires me lisent de ces émoticônes, voilà, café, après, demna sama yon. Je reste même pas sur les commentaires, je sais même pas ce que les gens vont commenter, qu'est-ce que la moyenne, etc. Je reste sama avis, demna. Et yo, ce fait que mais va sur ton cul, tu fais ce que tu as à faire. Donc, lolo la bougon, wah. Et maintenant, je vais encore me faire des ennemis. En fait, c'est ça mon problème, en fait. Moi, j'ai un véritable problème. Et je sais pas si c'est un défaut ou une qualité. Mais bon, je me crée tout le temps pas des ennuis, ça serait trop dire. Les cartes d'électeurs. Cartes, en fait, ils sont dans les commissions. Elles sont plutôt dans les commissions. Les cartes sont dans les consulats. Les cartes, et bon, une fois j'en avais parlé, bon, on me disait, ouais, nous sensibiliser pour que les gens aillent chercher leurs cartes. Moi, c'est bien. Mais pourquoi pas dire aussi aux gens, mais dès que les une carte par force, après on m'a dit non, vous le non, parce que je suis frustré ou je mère. Ah, d'accord. Ousmane Sonko, bité de Kasso, depuis un mois. Ousmane Sonko, il a fait guerre de la France plus de 50 jours. Les gens qui sont morts, 3000 Sénégalais étaient dans les prisons, di khar, teud. Légui, bon, on doit aller supplier les gens pour qu'ils aillent chercher leurs cartes. Lo xamné yow tejuñu la. Déwo, tejuñu la. Yaa ngi lekk yaa ngi naan sa soxna ngi sa wet wala sa pap sa ngi sa wet lan rek nga soxla paas wala dox kee ngi tëdd kaso moom di xaar yow sa carte pour mën a génn kaso parce que contexte boobu lañ nekkoon jamono jooju Ousmane Sonko ngi tëdd kaso di xaar yow sa carte électeur pour mën a génn si lu mu ne moom mi sacrifier sa vie tegoon ba kenn sur table pour que le Sénégal change. Diomaye Faye, tous les prisonniers politiques, les gens qui sont morts, les blessés, on doit aller supplier ces gens pour qu'ils aillent chercher leur carte. Moi non, moi c'est au-delà de mes forces en fait, je pourrais pas. La seule chose que je peux dire, moi, il y a des cartes qui sont dans les commissions. Elles sont à qui ces cartes? Elles sont pas aux membres de l'APR. Les gens de l'APR, c'est une carte du fanan su génnee tay ñu récupérer ko tay. Suñ ko jëlewul sax ñu jëlil leen ko yóbbu leen ko seen kër. Donc ça veut dire que toutes les cartes actuellement qui dorment dans les commissions ou dans les préfectures, dans les consulats, sont des cartes qui vont aller à l'opposition. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Mais il y a des gens qui m'ont une box. ñoom waaye dégg naa sa vidéo nga wax lii gis nga man sax woote naa consulat tel wala woote naa tel kii jëli naa sax sama carte ma ne ben alhamdulilah mooy lan laa si leen visé parce que ma toogoon naan leen dimbali leen ñu ngeen jëli seen carte mais ku jëli carte Sonko ngay dimbali wala Bassirou Diomaye Faye ngay dimbali wala sa bopp ngay dimbali. Quand le pays va changer, à qui ça va profiter? À Bassirou Diomaye Faye, à Sonko ou aux gens de Pastef? Ça va profiter à tout le monde. Donc il faut que tout le monde puisse jouer sa partition. Et maintenant il faut qu'on bon on va se caresser dans le sens du poil. Pour Nietzsche Aboulener, moi je peux pas en fait. C'est ça mon problème. Moi, des fois, am des ennuis pour l'eau. Parce que moi, ça m'a khalat, bougat, je peux pas comprendre. Ngane. Bon, moi, j'ai vu des gens qui sont morts. J'ai vu des gens qui sont en prison. J'ai vu des gens qui sont amputés. J'ai vu des gens qui ont perdu leur boulot. J'ai vu des gens qui ont eu exilés. Et toi, yo, amo ben gal encore, ñooñu sacrifice bu ñu def yow mëno doxi jëli carte. Légui bon, on attend à ce que ñu né non dimbali leen ñu ngeen jëli carte. Comme si tu votes, tu vas voter pour moi ou tu vas voter pour Sonko ou tu vas autant pour moi tu vas faire plaisir à Sonko, pour yow la. Parce que Sonko bëss bu gagner, Bassirou Diomaye Faye bëss bu gagner les élections présidentielles, c'est ta vie qui va changer. C'est ta vie qui va changer. Donc, yo, si vous voulez changer, yo, il faut que vous dara, faut que vous sur la table. Non, vous sur la table, vous avez sa carte électeur. Le consulat de Paris, par exemple, il y a des flyers, bon, les commissions vont se rendre dans tel. Mais ça veut dire que ce sont des cartes qui sont là-bas. Cartes, il faut que tu dises du coup. Moi, bon, des fois, je me dis, bon, soit, tu dis, moi, je me tais. Parce que bon, des fois, bon, soit tu es incompris ou bien genre parce que genre peut-être gars des fois da ngay am foy laal ñu xamné fi nga laal ni ça fait mal et ils réagissent violemment ou bien nga né mais attends
ñi ngi ci benn affaire on arrive au bout mais on va pas accepter ñu accès jusqu'au bout loo xam ne musul nekk suñu identité ñu bëgg ko def suñu identité mais duñu jig yow nga nekk ci dëgg xeex dëgg ba accès au bout nga ne léegi fin bi jot na xaar ma rax ci tuuti fen wala tuuti affaire politicien pour mën a jot li ma bëgg mais foofu sax yàlla day rocc yow siru bi naw mu defoon ci yow il faut qu'on soit conséquent en fait quoi et moi je préfère rester ainsi quitte à ce que essuyer des critiques mais dama xam ne li ma développé au début de mon live que j'ai rappelé que 80 jeunes sénégalais ont été lâchement assassinés 80 yu ñu compté ñu disparaître am na 3000 jeunes sénégalais croupir en prison am na wala amul des centaines de jeunes sénégalais ay blessures yu grave am na wala amul pendant tout ce temps est-ce que kenn dégg na kenn ku jug àddu si am na wala amul c'est simple en fait ce que je pose comme question si oui qu'on me dise ah non Moustapha tu t'es trompé tel jour telle période quand on a tué les jeunes au mois de juin 2023 tel nit ak tel nit ak tel nit wax na lii ak lii ak lii nga indil ma ko teg ko opposé ma ko après soo ko waxee ñu ne bon tu manques de respect ay kilifa mais c'est pas un manque de respect yow yaay manque de respect à toi-même parce que c'est la vérité gars looluy dëgg loolu laa wax et je l'assume en fait je l'assume parce que looloo am day metti rek mais looloo am qu'importe si ça va toucher l'orgueil ou la sensibilité de ça mais looloo am malheureusement moi j'ai rien inventé ay kaso yu ñu injustice Sonko toj ñu fi oto Sonko terewuñu ko julli juma tëjuñu ko ak jabaram ak ay doomam pendant combien de jours la ñu tëj Sonko këram combien de jours pendant Bassirou Diomaye Faye fekk ko liggéeyam jàpp comme en malpropre yóbbu kaso combien de jeunes ñu jàpp torturé que quelqu'un me dise ah non juum nga parce que bi ñu tere Sonko julli te nous sommes dans un pays musulman am na kilifa gu jug ne ah julli de waruñu ko tere moo mu julli tam nga teg ma woon ma ko ma déglu wala nga woon ma mbind bu ko nit kaas xale yi xeex dee gaañu on arrive au bout ñu bëgg a jël affaire bi travestir l'histoire mais l'histoire en fait l'histoire ne va pas compter nos 80 morts l'histoire ne va pas compter nos prisonniers politiques l'histoire ne va pas compter le sacrifice de Sonko de Diomaye qu'est-ce que l'histoire va retenir dañu bëgg a traverser l'histoire faut qu'on arrête maintenant carte électeurs yi et fa lay tëjee ne ko nit ñi jëli qu'est-ce qu'on peut faire de plus qu'est-ce que je peux dire de plus et ku yow yoroo en sa carte nga ne man inscrire naa waaw doo ma dimbali nga jëli ko mais je vais pas le dire aussi je peux pas en fait la seule chose que je peux dire am na ñu sacrifié wu dee am na ñu sacrifié wu tëdd kaso am na ñu sacrifié wu am ñu dagg seen tànk Sonko tëdd na kaso Diomaye tëdd na kaso d'autres tëdd nañu kaso ñii perte nañu seen liggéey sa waay sa carte bi da nga ko war a jëli su fekkee ne da nga gëm projet bi c'est da nga gëm li ngay wax da ngay jëli sa carte parce que moi mais j'ai vécu l'expérience en 2019 des gens tu les appelles dañu parrainé Ousmane Sonko qu'est-ce qu'il te raconte waaye xam nga rek sama carte jëleeguma ko waaye xam nga rek jot bi nii xam nga on arrive on a 15% pendant ce temps des centaines de cartes ñu ngi woon ci consulat yi tëdd di nelaw sauf que cette fois-ci oui ce sera pas la même chose parce que cette fois-ci bon comme je l'ai dit hier moi une victoire de Bassirou Diomaye Faye elle sera éclatante ça personnalise qu'on vient mais une victoire à 100% pour moi ça sera une défaite parce que Bassirou Diomaye Faye dafa romb les 75%. L'objectif man mooy les 115% moo tax sax nga si sonn di wax ay waxu carte parce que même su fekkee ne bon ñu jëli woon seen carte defuñu ko ba avec ñi nekk ci fichier bi déjà qu'on a dinañu romb 100% di dem mais 75% c'est l'objectif donc gars yi mi ngi noonu di wax ñi ngi tout bu baax di jégalu di wax ne quand on dit des choses en fait su fekkee ne yow sa aqulaay taala xam nga ne li ngay wax dëgg la ñu ne la foo ko teg nga teg ko ci lu leer après bon s'il y a des gens qui sont trucs bon aduna non là quoi tout le monde ne peut pas être d'accord après tu essaies tout le temps de pas frustrer les gens de pas heurter les gens mais par contre dire la vérité gars yi moom foog ñu wax ko nag ça je suis désolé je suis vraiment désolé parce que moi tout ce qui s'est passé entre 2021 et 2024 moi ça m'a affecté personnellement ça m'a touché personnellement et je veux plus que ça se reproduise et comment on fait pour que ça se reproduise plus moi en commençant à dire la vérité
parce que bés bu ñu waxee vérité ñun suñuy doom bés bu ñu ñëwee ci Sénégal judd fa màgg fa ba dooni mag dooni kilifa dinañu am loo xam ne duñ ko mënti def parce que dañ naan ah am na ñu bàyyi xel mais su dee dañu ne bon li fi jaar yëpp garaawul on met sous le tapis mais ëllëg président fi mënti ñëwaat defaat lii mu ne Sénégalais bon ça sera la même chose on va tuer les Sénégalais on va les blesser on va les mettre en prison kenn du wax tout le monde va se taire alors que suñ ko duutee baaraam tey mais ëllëg ñooñu ils vont se sentir plus concernés par le sort des Sénégalais ba lu amati ñu jël kàddu wax ko ci kaw ñëpp dégg ko loolay dëgg en fait loolay dëgg donc gars yi ñu ngi tuub bu baax di jéggalu asalaamaaleykum